asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun di baaxoo di suivre chaîne bi di Sen Prod TV di leen ñaan ngeen di gën di wéy di abonné ci chaîne bi pour seen yenn vidéo yi nga xamante ne ñoo ngi koy waaj a defar chaîne bi nag informatique moo ko tax a jóg informatique en wolof mais di ñaan képp ku ci abonné gu nga abonné ci boo xoolee ci suuf vidéo bi day gis benn bouton buñ bind s'abonner bouton boo ko bësee daal la indil ñetti notification nga bës notification bi ci kaw mooy toutes les notifications mooy waral vidéo bëpp buñ dugal rek danga koy mën a am automatiquement sans ngay dugg ci YouTube bi di xool ci chaîne bi wala ñu dee envoyé lay beeg yooyu. tey rek suñu vidéo mooy naka la ñuy récupérer photo yoo xamante ne dañ ko supprimer woon maanaam photo yi bañ koy supprimer maam ñaari at la ci ginnaaw wala sax mën na ko ëpp mais liñ ci mën a déggal moom tey comme ñu wax leen ñaari at ci ginnaaw xam naa moom mooy gën a nekk lu raisonnable quoi ñaari at ci ginnaaw waaw. tey loolu moo nekk suñu vidéo photo yoo xam ne da nga ko supprimer woon ñaari at ci ginnaaw ba ko récupérer léegi loolu naka lañ koy defee avec application la am na yoo xamante nag vidéo par vidéo lay nekk maanaam vidéo yoo xam ne da nga ko supprimer woon mais man naam bu xajee ci vidéo bi ñu dugal ko ci bu dee xaju ci tamit encore dañu bàyyi beneen yoon ñu boole ko ci suñu yeneen vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dugal incha allah kon pour ñu bëri jël temps bi dañuy dugg Play Store ñuy télécharger application bi. Play Store la ñuy dugg Play Store ku ne xam na ko ñu dugg Play Store ñu ñëw ci barre de recherche bi léegi nag fii bu ñu ñëwee li ñu bind fii mooy récupérer photo supprimer ok moo nekk ni suuf boo xoolee récupérer photo supprimer léegi nag fii boo duggee boo xoolee bari na yëpp moom la daanaka yëpp da koy def mais bi ci gën a wóoroon bi nga xamante ne man moom laay installé mooy bii nii nga gis nii mooy récupérer photo supprimer bii nii moom ngay installé bari na yu koy def bari na yoo xamante ne encore par vidéo lay nekk nga supprimer vidéo tey jii bëgg koo jëlaat nga xool foo jaar pour jëm ci application bi léegi dañ koy installé application bi connexion bi moo xaw a yéex ok application bi dugg nañu yaa def ouvrir ñu dugg si biir application bi duggee si biir application traitement bi la ñu indi ñi daay ñëw fi ñu bind abstract gii lay ñëw bu ñu duggee abstract gis nga dañ koy mel tuuti mu daay recherche tey fii lay ñëw lancer la recherche ok léegi dañ koy may patienté tuuti temps gis ngeen ko nii dañ koy may mu daay patienté tuuti temps fi mu toll nii photo bu ci nekkoon 2 ans ci ginnaaw yëpp ay ñëw fi mu toll nii gis nga photo yi ni mu baree nii fi mu toll nii mi ngi ci fi mu toll nii ma xool ay 10 000 photo te àgg la gut day xaw a yàgg nag moom dana jël temps quoi dana jël temps moom. photo yi dañoo bari ok léegi photo yi ñëw nañ gis ngeen léegi lii fu mooy photo yi nga xamante ne moom moo nekkoon sama téléphone tama
supprimer woon ko léegi lépp day ñëw boo xoolee nekk ci photo yi yaa ngi gis fi 30 nangam mille ci ay photo gis ngeen lii lépp ay photo la yoo xam ne maa ko supprimer woon gis ngeen lii lépp ay photo la yoo xam ne maa ko supprimer woon gis ngeen ko nii léegi noonu rek la du jël temps te encore boo ko defee photo boo xam ne da nga ko supprimer mën naa am nga supprimer photo boo xam ne da nga ko maanaam photo boo xam ne dalaa intéressé woon nga jum supprimer ko léegi nga bëgg récupérer photo bi fii rek ngay jaar pour mën koo récupérer. kon vidéo bi tey loolu la woon. waaw di leen wax ne rek képp koo xamante ne vidéo bi am nga leen loo ci desee leer wala yenn vidéo yi nga xamante ne jot nañ koo defar ñu dugal ko te amoon leen loo ci leer boo xoolee ci suufu vidéo bi li suñu description bi day gis foofu noonu suñu numéro WhatsApp boo ñu ci envoyé message incha allah dañ la si indi ay leeral kon vidéo bi tey loolu la woon di leen gërëm di leen jaajëfal di leen dig daje benn yoon ci suñu yenn ay vidéo jaa ngeen jëf.